ñi ngi ñaan salaatu ak salaam yàlla dotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ay àndandoom moo njabootam te yàlla wàccee ko ba ci ñun ñi mujj ak mboolem ñiy ñëw. sunu borom subhanahu wa taala ne wa laqad manna allahu ala almuminina min anfusihim rasulan min anfusihim yàlla baaxe na leen ci ab yonent boo xam ni nit la comme yéen mu wàccee ci moom loo xam ni da leen koy jàngal te mooy li yàlla bëgg nit ki diine woo ko ci kaw suuf mu ne wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yàlla ne mu ñëw jàngal leen téere bi muy téere bi yàlla bi jàngal leen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fekk lu jiitu woon loolu dañoo nekkoon ñu réer ñoo xam ne mënuñu woon xam lan la yàlla bëgg ñu nekk ca lan la yàlla tere ñu bàyyi ko yonent bi yàlla boobu alayhi salaatu wasalaam ginnaaw àqu yàlla moo ëpp àq ci ñun mbooleem mbindeef yi kenn moo ci ëpp àq muy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam àq yooyu ñu ko yoreel bokk na ci li ñu bëgg waxtaane tey te mooy àq bëri lu ñuy julli ci moom ak di sëlmal ci moom alayhi salaatu wasalaam sunu borom tabaraka wa taala bi mu bëggee wone julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daywa bi mu am ca ba mu koy digle la wone ni moom yàlla moo jiitu ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu yàlla dafa bëgg wone màggaayu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla sunu borom ne yàlla de moo jiitu mook ay malaakaam dañuy julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi ne gëm ngeen yàlla yéeni dee leen bari lool di julli ak di sëlmal ci moom alayhi salaatu wassalaam julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk farata boo xam ni jullit ñépp la war rawatina day gën a feddaliku su fekkee ni bésu àjjuma jot na ndax kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax bépp xeetu njàqare bépp xeetu xat-xat bépp xeetu jafe-jafe sunu borom dala koy teggil ndax yaa ngi julli ci ki nga xam ni mooy soppe yi borom bi tabaraka wa taala war a nekk sa soppe yow jaam bi loo gën a bari julli ci moom sa njàqare ak sa bopp bu ubbu ak say jaaxle ak say xalaat day mujj nekk lu woyof ci yow da ngay mujj am dund goo xam ni dund gu neex lay doon ci sa biir xel ak ci sa biir xalaat sa bopp mujj woyof say yitte mujj yomb moo tax ñëw na ci xadiis Ubay ibnu Kaab dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inni aksiru salaata aleyk mu ne ko man de bari naa lu may julli ci yow fa kam aj'alu laka min salaati su ma demee bay ñaanati ñaata laa war a julli ci yow ban lim la war a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa shi'ta lu la ci soob rek julli ko ci man xultu arubu mu ne ma ni ko ndax ma jël kaaru ñaan bi yëpp def ko julli ci yow mu ne ma maa shi'ta su la neexee fa in zitta fa huwa xayran lak mu ne ko ndax ma jël sama julli gi li may ñaan yàlla yëpp ma jël kaar bi jullee la ko julli ak di sëlmal ci yow ci biir ñaan gi mu ne ko boo dollee baax na mu ne ko genn wàll gi mu ne ko bu la neexee waaye boo dollee it baax na
kon nga gis ni yow muy ñaan am say soxla na nga bari ci say ñaan gi ngay ñaan ci biir ñaan gi na nga bari looy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bokk na ci tegginu ñaan mooy ginnaaw bàkk yàlla ci turam yi ak melokaanam yu rafet yi bokk na ci boo ko rombee rek jullil ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa ngay wax sa soxla. boo waxee sa soxla ba pare booy tëjaat ñaan bi julli waatal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga soog a tëj sab ñaan ci bàkk borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy nangu ñaan te mooy ki nga xam ni mi ngi dégg lépp. moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ngëneel gu day ni loo ko boole rek yàlla mu gaaw sunu borom tabaraka wa taala daal di koy nangu. ñaareel bi ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi dañuy julli ci yow di la ñaanal ndax yaa ngi julli ci kaw tedd ku malaaka yi xam seen màggaay. moo tax kiy julli ci yonent bi di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam malaaka yi dañ koy ñaanal ñaan goo xam ni ci asamaan yu kawe yi la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma salla alayya ahadun salatan illa sallat alayhi almalaika ma daama yusalli alayya fal yuqil abdan min zalik aw yuksir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxe garanti gu day ni nee na kiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi dañuy julli ci moom di ko ñaanal feek mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne kon nag jaam bu nekk na baril wala mu néewal moo xam coobareem fu mu ci toll. ñetteel bi kiy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ay meññet yu ciy juddoo ndax ay daraja day yëkkatiku ay bàkkaaram dañ ko ciy far waaye ñu yéegal ko ay daraja. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha asran. mu ne ku julli ci man benn julli moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax mu ne yàlla dina julli ci moom fukki yoon. noonu nga koy toppee ki julli ci moom fukki yoon yàlla daal di julli ci moom téeméer ba keroog yàlla di araamal li nga xamante ni mooy yàppam wala jëmmam safara yàlla nañu ko yàlla yombalal. ñeenteel bi sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay dimbali ba ëllëg boo dekkee da ngay dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci ñi ko gën a jege. ndax ki la gën a ëpp li muy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ci dëkkaaleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ni mu ko waxee moom alayhi salaatu wasalaam. mu ne awla nnaasi biya yawma alqiyaama aksaruhum alayya salaatan. mu ne kii gën a yey dëkk ak man ëllëg mooy ki gën a bari li muy julli ak di sëlmal ci man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon jullit bi war na boole ci ay wirdam ay tudd yàllaam mu bari lool li muy julli ak di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax ci sunnaam mu jàngal ñuy saa bu ñu déggee noddukat di nodd nañuy topp la muy wax noddukat ba la muy wax nañ koy wax xanaa mu yegg ci hayya ala salaa ñu wax wala hawla wala quwwata illa billah wala hayya ala falaax ñu wax wala hawla wala quwwata illa billah. su paree ñu daal di ñaanu dégg nodd ba pare te mooy feddali sunu baatu ñaari seede yi waaye ñu julliwaat sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu jàngal ñu ni saa bu ñu dugg ci jàkka nañu tàmbalee dugg bi julli ci moom ginnaaw bi ñu ne bismillah wa assalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma axfir li zunubi waftax li abwaaba rahmatik. booy dugg ci jàkka ji nga xam ne jullit moom warta gëj ci jàkk bés bu ne war na faa doxantu lu gën jaa néew juróomi yoon. mu ne booy dugg ci jàkk ji bul fàtte julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggalu say bàkkaar waaye nga ñaan yàlla ubbil la buntu yërmandeem muy yërmande borom bi subhanahu wa taala. mu ne booy génn nga wax loolu nga julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
nga ñaan yàlla ngëneelam nga la allahumma inni as'aluka min fadlik wa asimni min ash-shaytani rajim nga ni yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ci sa ngëneel te nga musal ma ci seytaane mi nga xam ni kuy def lu baax sax ci lu baax loolu ba ñawmal qiyaama lay bañ a gis musal ma ci moom ba keroog may dellusiwaat ci néeg bi. loolu ci li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal la ngir sunu téere jëf bëri lool ay salaatu ala nabi ci sunu téere jëf bari loolu it li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci ñun ndax moom moo wax alayhi salaatu wasalaam ne salaatu ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi jumu'atin faman kaana aksaruhum alayya salatan kaana aqrabuhum minni manzilan yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet muy xeet wi nga xamante ni moom lañ ko yónni nee na dañ koy gaaral li ñu julli ci moom semaine bi yépp dañ ko koy présenté moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu présenté ko jullitu yàlla yi ni ñu julli ci moom ku nekk mu xam ndax julli ci yonent sasam loolu mooy ngëneel yi ndax yonent sasam day xam sa tur day xam ni Cheikh Tidiane mi semaine bi julli na ci man lu toll nii day mën a woo Cheikh Tidiane mii ci turam loolu ngëneel gu mag la goo xamante ni jullit bi warta bàyyi mu dem da koy màng saa su ne ndax nu sa julli gën a bari ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi di gën a xam sa tur xam sa askan xam doomu diw la xam diw mi dëkk sàngam la ndax bari gi nga bari di julli ci moom ak di sëlmal ci moom ndax ku ne xam na ni ay bés bu ne sa tur di dem ci ki nga xam ne mooy tànneef bi mooy imaamu yonent yi muy dégg sa tur di gis li ngay julli ci moom ni mu baree loola day wëlbatiku mu xam ko lool moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax jullit bi war na bari lool di julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunnaam gën jaa néew ngay julli ci moom bu la neexee nga wàññi ko bu la neexee nga boyal ko waaye gën jaa tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya xiina yusbihu ashran wa xiina yumsi ashran adraktuhu shafaati yawma alqiyaama mu ne kiy julli di sëlmal ci man fukki yoon saa bu xëyee ak saa bu gonto kooku day yey ci man ëllëg ma bokk ci ñi koy ràmm moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ni quota bi yonent bi am ci ràmm amul kenn ku ko am ci yonent yi ndax nit ñi bu ñu dekkee yawmal qiyaam ku ci nekk sa bopp ngay tal ummati ummati la ñëpp di wax maanaam nafsi nafsi la ñëpp di wax yonent yëpp nafsi nafsi la ñuy wax même ulul azmi mina rusul ñoom ñëpp nafsi ku nekk sa bopp ngay tal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dong mooy dekki ne ummati ummati sama xeet sama xeet kooku loo bëri julli ci moom rek nga gën a yey ci mu ràmm la boole la ci ñi muy ràmm intervenir ci def intervention boo xam ni dalay jural dugg aljanna moo tax jullit bi war a bari lool di julli ak di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel na ni waxtu wu ñu soññee ci liggéey jumaa ji jot na lu ci waaye am mën ko rek na ko yónnee mu ñëw bu kenn xeeb bu kenn yéem ñu ngi ci liggéey bi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da doon wax ni addu'aa'u mawquufun bayna as-samaa'i wal ard laa yas'adu minhu shay hatta tusalli ala nabii sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaan boo ñaanee ba noppi sa ñaan dañ koy stocké diggante asamaan ak suuf ba keroog ngay julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan nga soog a yegg booy tënk ci ab jullit ni mu war a jàppee julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fexe ba bés bu ne mu bari lu muy julli ci moom waaye su demee ba guddi àjjuma ak bëccëgu àjjuma mu gën koo dolli gën koo baril di julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loola dafa gën a feddaliku
ci guddi àjjuma ak ci bëccëgam. bokk na ci jullit bi saa bu déggee turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu julli sëlmal ci moom. moo tax ñu wax ni ñiy jàng xam-xamu bi yonent bi saa sallam jàngale muy xadiis ak li ci aju ñoo war a ëpp li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo gisee jotaay bi ñu tàmbaleeg léegi li ñu fi tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ni saa boo déggee turam julli sëlmal ci moom balaa nga fiy jógee sa téere jëf day bari lool ay sallallahu alayhi wa sallam. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn waru ko tudd te julli woo sëlmal ci moom, ndax moom niroowul ak yeneen bindeef yi. yonent yëpp boo leen tuddee da nga ciy teg alayhi salaatu wasalaam, rawatina moom. keneen ku dul moom mën nga kaa tudd noonu rek, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñeme woo ko tudd te tegoo ci sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg nga gis ay waaraatekat yuy juum di wax noonu rek turam, yàlla daf ñu koo tere. yàlla nee na bu leen def ni ngeen di wootante seen biir ngeen koy wootante comme ni ngeen di wootante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. na wuute ni mu wuute mooy yonent bi exception la, turam exception la. dañu war a julli ak di sëlmal ci moom saa buñ koy woo, waaye saa buñ ko déggee. moo tax saa boo déggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay julli sëlmal ci moom. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne albaxilu alladi zukirtu indahu falam yusalli alayya. mu ne ki nay mooy koo xam ni dañ koy tudd, dañ may tudd man yonent saa salaam fa moom, waaye du julli du sëlmal ci man, danaan cell rek. danaan ci yàlla rek jàpp ni moom julli woon na ca njalbeen ga, kon jaratul muy julliwaat di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu ab jullit day moytu bokk ci ñooñu yonent saa salaam ne dañoo nay ba bañal sa bopp ab yiw. ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam julli ak sëlmal ci moom du doy mukk ci jaam bi, ndax moom yàlla moo ñu digal ni saa bu ñu déggee ci moom nañu julli sëlmal ci moom. bokk na ci jotaay bu mënta doon boo toog tuddoo ca yàlla julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jotaay boobu boo leen jógee day mel ni jotaayu médd. waxuma la sax médd jur goo xam ne bu méddul woon ñu lekk ko, waaye dafa ne jiifatul ximaar, dafa mel ni méddu mbaam sëf nga xam ni ci cosaan kenn du ko lekk. moo tax yonent sasam ne maa jalasa qawmun majlisan lam yazkuru llaha fihi wa lam yusalli ala nabiyihim illa kaana alayhim tira fa in shaa adabahum wa in shaa gufira lahum. yonent bi yàlla sasam ne saa bu aw nit toogee, ñu toog ci benn jotaay tudduñu fa yàlla ci jotaay bi ak lu muy gàtt-gàtt wala lu muy gudd-gudd, waaye tudduñu fa yàlla, julliwuñu sëlmal ci seen yonent sallallahu alayhi wasallam, nee na am nañu yeddaange tira, yeddaange goo xam ni bàkkaar lay doon ci ñoom. su neexee yàlla mbugal leen ci jotaay boobu, su ko neexee mu jéggal leen. kon moo tax jotaay lu mu gàtt-gàtt lu mu gudd-gudd war nañ cee tudd borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu wax ci beneen wax yi mu ne maa qaada qawmun maqadan laa yadkuruuna allaha fiihi wa yusalluuna ala nabi illa kaana alayhim xasratun yawma alqiyaama wa in adxilu aljanna lissawaab. mu ne aw nit du ñu dëju ab dëju goo xamante ni toog nanu ko tudduñu fa yàlla ci jotaay ba, julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu dul ni danañu am réccu gu mag yawmal qiyaama. doonte sax seeni tuyaaba yegg na ci dugal leen aljanna, waaye danañ réccu lu tax seeni jotaay bariwuñ ci woon di tudd yàlla ak di julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo gisee léegi jotaay yi liñ koy feesal mooy ay werante, xiila waqaal, ay commentaire, sport fii, làmb jëfale, réseaux sociaux yi fii, waaye danañ toog ba jóge fa kenn du fa tudd yàlla, kenn du fa tudd yonent bi ak di julli di sëlmal ci moom. te loolu yëpp réccu rek lay jur. nga mën a toog 90 minutes wala prolongation bu ci bokkee mu ëpp ko mu nekk 120 minutes boo xam ni doo ci tudd yàlla. bii du dugg sax ba nga ne allahu akbar, bii su duggee ak ay néew kuy wax allahu akbar, ak ay néew kuy gis lu ko yéem lu ko jaaxal mu ne subhanallah, ak ay néew kuy toog ba ci kanam
mu sëlmal julli sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu nag réccu la ci ku nekk jëmm ju nekk ci taxawaay bu mu ci am mu fexe ba tàmmal boppam di tudd yàlla ci ay jotaayam, tàmmal ko it ak ña muy toogandool ak di sëlmal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax ab jullit day tàmmal boppam ay àndandoo yoo xam ne dañ koy xiir ci topp yàlla ak màggal lépp loo xam ne yàlla màggal na ko. ku ne xam na ni jamono ji ñu toll wax yu bari yëpp dafa jëm ci doyadal loo xam ne yàlla daf ko màggal. ku ne xam na ni imaam ni mu toll ci lislaam, xam ni yonent saa salaam su ñëwoon imaam lay doon. imaam du lu tuuti, du loo xam ne dañ koy jël lu ne rek nga def ko ba nit ñi di jël lu ne di ko teg ci deru imaam di ko titre ci journaux yi mu ñaaw lool. waaye imaam yi fa ñuy nekk di fa jiite muy ay jàkka ak ay jumaa amul lu ko gën a rëy ci kaw suuf, ndax yàlla nee na bërëb yi ko gënal ci kaw suuf mooy masaajiduha. li gënal yàlla ci kaw suuf mooy jàkk yi ak jumaa yi. nga xam ni yàlla su ñëwoon tey fii ci jëmmam ju tedd ji soxlawul palais présidentiel yi, soxlawul château yi, li mu soxla mooy néegu yàlla yi. kon lu ñu mën a wormaal ñiy jiite imaam yi, ginnaaw bu ñu wormaalee li ñu yor ñoom, ñu wormaal li nga xamante ni moom la leen yàlla nattoo, waaye ñu wormaal it bërëb yi nga xamante ni mooy bërëbu julleekaay yi. ba liñ ciy dégg mu ñaaw lool ñun ñëpp ñu ñaawlu ko te ñu fexe ba ku nekk taxaw ci taxawaayam. lépp loo xamante ni dafay tilimal ay jéem a yàq li nga xam ni moom mooy honneur ak màggaayu lislaam ak yi nga xamante ni dafa nekk ay yu fondamentaux ci lislaam muy jàkk ak juma, kenn waru cee dégg ay caaxaan ba noonu lislaam yi di ci profité di gën a yàq li nga xamante ni moom mooy image islam, jaare ko ci ay imam, jaare ko ci ay juma. fekk moom la yàlla waxoon la mu wax rek la wax. sunu borom nee na maa yubaddalul qawla ladayya, samay wax du changé. la ma araamal naa ko, la ma daganal naa ko. la ma araamal nag du seen assemblée bi mooy tax mu gën a araam na ba pare. du seen assemblée bi mooy tax it mu dagan, araam na ba pare. ku ci faatu di nga dajeek man ma àtte la ci li nga xamante ni mooy sama téere bi. kon nañ yàlla dimbali ñu topp yàlla ak yonentam jaare ko ci téereem bi, fonk li nga xamante ni moom mooy masaa'irallah yi, mooy symbole yi nga xamante ni yu symbolique la ci islam, muy jàkk yi ak jumaa yi. yàlla na sunu borom may ñu dégg ak topp, may ñu bari lu ñu julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli wa sallim ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabil akhyar. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.